Waalaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér di ko ñaanal xalifa général des Baye Fall di ko ñaanal suñu jëwriñ Serigne Amsa moom Serigne Abdou Lahad ak Serigne Bassirou Thioro ba Serigne Abdourahim Fall mi nga xam ne mooy suñu kilifa man nag maa ngi tudd Modou Diop Diawbe ñu dénk ma lépp lu jëm ci wàllu kaaraange ci dëkk bu sell bi di Touba waaye prévention ak alerte ak lu jëm ci war may dëkk bu sell bi di Touba ñu leen di leeral ni nag màggal Touba mi ngi jëm ci réew mi ak ci biir réew mi ak bitim réew ak waa Touba ñi ngi xamal waa Touba gi ñu dëkk ñu leen li Serigne Abdou Lahad doon tere ci jëm lu tux naan sàcc ak dégg nga la comme jaay sa bopp ak dégg nga la comme yëpp yoo xam ni aju na ci lu mel noonu tëgg ak musique ak lu aju ci football ak jeu buñ la autorisé ak bu ñu autorisé dañ koy gën di terewaat ndax joxaat nañ digal lu bees tàq pour ñu gën koo doolelaat ci dëkk bu sell bi Touba yëg nañ ni fi ñu toll nii Touba ñi ngi yaakaar ni col gu bon tere wuñ ko fii kenn ku ne la nga yaakaar da nga def maanaam firiku nañ déedéet li sëñ bi doon tere danañ tey lañ koy gën a tere te dañ ko saytu ñi jógee ci réew mi ñi ngi leen di xamal ni sëriñ bi day bañ ko fi sol tubay col gu bon ak col gu yaraax na ko ñëpp xam sëriñ bi day bañ football day bay yooyu yëpp da koy bañ yooyu nag danañ ci jógaat ay opération yéen ñi nga xam ne yéen ay parents yi nekk Touba képp ko xam ne jàppati nañ sa doom ci football danañ ko yóbbu commissariat wala ñu yóbbu ko gendarmerie bu ko defee danañ leen téye fayloo leen mais duñ ca yem la ñuy def mooy teene buñ jàpp kenn ci football danañ fexe ba ñetti des ñëpp ñu jël seen i tur jox leen ay convocation ñu wuy ji police buñ demee dañ leen fayloo ay sanction yu diis a diis ñu waaye leen xel tamit li nga xam ne moo wër jumaay Touba ju sell ji ñi nga xam ne dañ fi def ay communication yor ay rajo yor ay baaful di teg musique ak tëgg dañ koy tere na ko ñëpp xam ñi nga xam ne dañuy jaay ay produits comme ñi nga xam ne démb interpellé nañ leen ci am na koo xam ni wax na ni mairie bi moo ko daggaloon kayit mairie bi mën na laa daggal reçu pour nga dugg Touba mais tere yi ak fecc yi ak publicité yi ak tëgg yi ku ko ci def danañ fexe ba yow moomu di jaay produit sa produit moom même boo fayee tam da nga ko génnee Touba jaay ji ko feneen te dañ la topp loolu nañ ko bàyyi xel kon ñi ngi koy wax ñi nga xam dañuy publicité si ba pare tamit tere lépp loo xam ne bokkut ci njàngaleem Serigne Touba waaw ak ku fi ñëw di def meneen façon njàngaleen moo xam ne bokkut ak njàngaleem Serigne Touba di jàngale ci dëkk bi loolu tam dañ ko ànd ak ñi nga xam ne ñooy force de l'ordre yi parce que Touba daa am loo xam ne Serigne Touba koy teree parce que dëkk bi ville spéciale la daa am loo xam ne sëñ bee koy tere te yoon terewu ko am loo xam ni yoon da koy tere te biir Touba bokk ci ñuy yëgal nit ñi li nga xam ne yoon terewu ko te sëñ bi da koy tere ñun ñooy jàmmaarloo ak ñooñu di leen jàpp di leen teg ci yoon na leer nit ñi nag dafa mel ne dañoo dégg ni fan yi am na ñu doon liggéey am jafe-jafe rek ñu yaakaar lu neex waaye def déedéet duñ leen ci bàyyi tey duñ leen ci bàyyi suba dañ ci gën a engagé wu te dañ ko commencé moo xam ñiy football ci biir dëkk bi la moo xam ñi fi def naka sudu noonu la ci biir dëkk bi la moo xam yeneen secteurs yi nga xam ne secteur u agression la ak banditisme yëpp danañ ànd ak police ak gendarmerie dugg fa te la ca war yëpp danañ ko def ñi ngi leen di xamal ni danañ gën a dikkaat ci yéen ak communication bi bu leeral leen ñu xam ni daal képp kuy waaj di ñëw boo yaakaar ne da nga fi def si lu bon bay ba nga dëpp boo yaakaar ne mën nga fi def ay sol tubay sol pantalon sol lu la neex tey jigéen danañ dal ci sa kaw tey buñ la jàppee sanction lañ la defal dañ la fay loolu seer ba boo liggéey nga xam ne sa yoon nekku